Ponse mburu ak soow Ponse baa ngi waaj a forox wala muy waaj a tuuru wala dara daal parce que Ponse bi nekk woon Ponse boo xam ne naturel la quoi. Ponse bi dafa bëri ay saf-safal te saf-safal yi fi yëpp intérêt personnel la maanaam bu ñu nee Ponse bi deful pour Sénégalais yi lekk ci Ponse bi ba suur mais Ponse bi pour Ponse séddoo la ñoom ñaar waaw muy Idrissa Seck ak Macky Sall. ci kër kii mooy Idrissa Seck intérêt personnel moo taxoon mu dugg ci nguur gi duggul ci nguur gi ngir intérêt général wala ngir intérêt Sénégalais yi wala loo xam ne si day liggéeyal Sénégalais yi mais dafa duggoon pour am ci nar wi loolu tax muy xeex mais Idrissa Seck ñun Sénégalais yi bëgguñu mu nekk suñ président pare nañ ci moom ñaanuñu ko sax xalaatuñu sax mu nekk suñ président da dem seeta leneen waaw bu ko defee rek muy Ousmane Sonko waaw def na conférence de presse waaw mi day àggale nemmeeku tuuram bi di déranger woon gars yi waaw waaye tamit taxaw na plainte bi mu waxoon taxaw na dëggal boppam wax na ci Pape Alé Niang ak yeneen te moom tamit daanaka moom li Pape Alé Niang def moom la def kon mën a téye ak waaye affaire yoo xam ne si doo xam comprendre xam nañ ko Sénégal tey la Aliou Cissé di convoqué ñu ñaan si wér tamit ànd ak wér bu baax yàlla na woo si bokk xam ne am na solo lool ci équipe nationale dañu xam liggéeyam daal waaw tamit nee na góor ñi nañu bàyyi jigéen ñi ñu xam ne ñoo lekk jigéen na nga koy nabbee di ko wax bi neex waaw ñëpp ndax ñooy suñu yaay yi di ko taxaw da ngeen jëf